mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International ginnaaw bi bàkk bi daanoo ñu fas yéene leen jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko te bul fàtte bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot. waaye ki kan la yéen wooy barke sëñ ba xaa kii fan si Liverpool la. yaar naa leen gars yi ci ko yéen nekk mbaa yéen a ngi si jaww ji nga wax ma la fan si Liverpool rek waaye xam naa ne damaa ragal ne daa nekk fan kii nii Bayern waa ji saa yi gars yi ñàkk nañ fayda gars yi ñooy ñàkk fayda waay ñii billaay dañoo ñàkk fayda ñii ñu ngi mel ni ay xale yu ndaw yu nekk yu tiim seen play rek di jouer quoi. xanaa kay moolaa du lii da doon yuuxu li ma gis li ma kii kii de xam na bëy sax bëy bu nu woon bëy wala kañ mu ñëw mu tiim si lii xam ne lii du dëkk lii yaa koy yomb lii mu def ni man sax mun naa ko lii man sax mun naa ko. Patriotes yi man de xam naa ne daal ku repp daal moo jeexee ak yéen Patriotes daal ku ko xool naan da nga jéem a jàppante ak moom repp nga de wax dëgg fa yàlla repp nga xoolal moo daal di fen naan dafa yor national de espagnol quoi magam bi dem ci télé bi di fen naan dafa yor national de Espagne ah yow kii di ñëpp yor dem takk jabar ngay jox la kii xam donc xoolal permis de séjour ngay fen fii naan nationalité la yor quoi mu ngi nii léegi yëpp génn na leer na nationalité amul ko kii def lim am la ñëpp am mooy xoolal dem takk jabar ngay jox la kayit ay 2 ans wala 5 ans yi loolu la yor rek di fen naan nationalité quoi la léegi mu ngi nii leer na yëpp fële ne feeñ na Patriotes xam naa ne man de bu ma bëggoon si waa kan dafa it du ma xeex ak yéen de yàlla tere ku ñàkk ñaan dëgg daal mooy xeex Patriotes ku ñàkk ñaan dëgg. waaw Ousmane Ba mu ne Mollah Morgun 2 milliards lañ ko jox quoi pour que mu publier ay fake news yu jëm ci président Ousmane Sonko gis nga président Ousmane Sonko waxal ko lu ñaaw yomb na de mais preuve loolu mooy problème bi foofu la gaa yi xaar li naan mbot da nga koy xaar ca taatu ndaala waxal président Ousmane Sonko lu ñaaw yomb na torop comme bonjour mais indi preuve teg ci table ji loolu mooy problème bi ay fake news bu fekkee moo ko des non ñii du lay nit quoi. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International ginnaaw bi bàkk bi daanoo ñu fas yéene leen jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko te bul fàtte bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.